nit ku baax moo ko tabaxoon xodal daal di defaraat nii boobu yi ba mu tegu ci yoon Ibn Abbas dana wax xodal dafa mab neex bi daal koy tabaxaat tabax bu tegu ci yoon léegi Moussa ne ko waaw lii koy bi la nga xool nga mën ci jël ak wax dëgg yàlla ndax ñun ñu ñëw ci dëkk bi saako fi ab benn nganale képp mu ñoo jox dara si aw ñam dañuy fekk néeg bi muy bëgg a daal te yow mën nga fànn liggéey bii ba si jëloon ak tey kay wax dëgg moo ko leen jëloon ndax mën si jot na nee na xodaal na ko fii nag yooyu tàggoo ndax waajaat nga ma loo xam ñoo naa la bu ma ko laaj mooy haza firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra ñu dal koy tàmbali di ko firi lañ weesu woon ne ko amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fi al-bahri fa aradtu an u'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasban ne ko gaal gi ay miskin yu liggéey ci géej gi ñoo ko moom Kaab ne na fukki miskin lañ fukki mbokk lañ yoo xam ne dañu lompañ amuñu fenn fu ñuy dundee fu dul ci li ñuy liggéey ci gaal gi gaal googu ñu ngi ko donn ci seen baay juróom ñi ñooy liggéey ci gaal gi ci géej gi waaye juróom ñi mënuñoo liggéey benn liggéey wax ne juróom ñi doon liggéey sax kenn ki dafa gaanu këtal si dafa pat ku ñetteel ki dafa làgg ku ñeenteel ki dafa kii dafa am lu mel ni ay tàngooru sibru woo xamante ne abadan la juróom ñi nga xam ne mën ñoo liggéey it kenn ki gumba la kenn ki dafa tax kenn ki liw kenn ki ab loxoñ la kenn ki ab dof fukk ñi ñoo bokk gaal gi ñi xaw a tane ñoo si liggéey di ci dundal ñee si kër wax na géej googu ñu daan liggéey mooy nekk ci diggante Faris ba ci géeju Rom nee na mu ne ko gaal gi